asalaamaaleykum mbokk yi tey jii nag yéen a ngi seen émission ganu koor gi ñoo ngi am fii benn politicien bu mag boo xam te ne mooy suñu invité mooy monsieur le maire bu Tivaouane Peulh ñu bàyyi ko nag mu présenté boppam. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di la gërëm di nuyu télé bi ko en tout cas daal maa ngi leen nuyu di leen sant waaw nuyu naa leen. merci monsieur le maire. waa léegi question bi ñu lay njëkk a posé mooy ni que maire foo fekk Tivaouane Peulh ak fan nga jëmee Tivaouane Peulh. loolu boobu ci laaj yi dina ci sa wax a tontu parce que Tivaouane Peulh ba ma ko jëlee ba tey situation yi ma ko fekkoon dafa doy wax parce que courant bi doyul woon ndox mi doyul woon lu ci bëri marché terrain football lépp doyul woon yàlla def bu ñëwee ba léegi itam def nañ ay jéego yu mag a mag yoo xamante ne yàlla def na ñuy ci am ndam bu baax a baax alhamdulilah daal fi ko fekk ak fu ñu ko yóbbu ne tey. jërëjëf monsieur le maire waa léegi beneen question bi ma lay posé mooy ni que monsieur le maire daa mel ni yow consommation locale bi président bi di wax daa mel ni teew nga ko parce que nuru nga ko bëgg dëxin lool am na ku ma ko wax. xaw ma kan moo la ko wax de waaye yaakaar naa ne consommation locale dafa baax man du ma lekk ay corned-beef du ma lekk ay beefsteak du ma lekk ay camembert dëxin mbaxalu salu cere baase man yooyu dama koy lekk surtout ci weeru koor ni dafay yokk énergie macha allah waaw yooyu moom dama koy lekk bu baax a baax waaw. jërëjëf am na solo monsieur le maire loolu leer na mais monsieur le maire ni ma gisee sa yaram bi est-ce que yow nur nga ko mën a woor ma xam ko mën a dékku xiif quoi. yaakaar naa ne man tey ni may waxee nii war ngaa mën a xool ba xam woor naa wala wóoruma parce que yaakaar naa ne man tey bu ma toogee fi di wax rek am na ñoo xamante ne tey ñu ngi tëdd seen lal di nelaw naan ko dafa métti mais man samay activité dama koy def damay daw ci weeru koor gi damay entraîné ci weeru koor gi damay def lu ma ne ci weeru koor gi waaw. est-ce que leer na mais monsieur le maire dama dégg ni yow mus nga doon surga mais loolu dëgg la wala du dëgg mus nga bay wala. surga maanaam sëgg yore sa ngoos di bay. li ma ci dugaloon nag wax dëgg fee la mooy dégg ndigalu waajur dafa baax parce que fii laa jógee dem Europe di jàng ma toog sama yaay ne xam sama papa ne boo bëggee ma am lu ma gën a ci yow rek na nga ñibbisi après ci laa ñibbisi waat ba ma ñibbisi waatee bàyyi jàng dugg ci tool yi loolu moo ma dugg ci tool yi déggal bi ma dégg samay waajur nag moo tax tey ma nekk monsieur le maire waaw dégg say waajur dafa baax trop waaw. waaw dëgg la monsieur le maire loolu leer na mais monsieur le maire yow sa papa ancien ministre la woon mais est-ce que doom ministre moo xam dina jël ay ngoos sëgg di bay nag. yaakaar naa ne il faut donner le bon exemple boo nekkee ci dëkk il faut nga wane bon exemple la waaw parce que boo ne man ministre la wala maire la rek damay toog sol samay kosi wala sama yëre rafet toog il faut nga taqal yëre dem wàcc sur le terrain loolu da ciy baax trop ba léegi ne maa ngi bay di sàmm di yar ay ginaar di def lépp. yow mii monsieur le maire da ngay sàmm di bay. yooyu ba léegi maa ngi koy def. yooyu yaay wàcc si terrain bi. man maay wàcc ci terrain bi di béyee sama bopp di def lépp sama bopp. ñoo ngi lay gërëm di la sant monsieur le maire. c'est moi qui vous remercie parce que fekk koo xamante ne mu ngi toog dëkkam di liggéey ngeen fekk ko foofu noonu woo ko surtout ci weeru koor gi dama leen di ñaanal yàlla te aussi itam di leen ñaan itam ngeen jàppale ma parce que dëkk noonu la rek waaw jàppale leen ma jàppale leen daal bu ko defee itam ma defal leen ñaar rek ñu teg ko comme que man moo yàlla dafa def ci weeru koor dama ci nekk sëriñ. ñaanal. wal caméra mu yëkkati ay loxo mi mu daal kon day daanu. jërëjëf kon mbokk yi kii lañ fi dalaloon politicien bu mag muy monsieur le maire bu Tivaouane Peulh waaw moo nekkoon suñu invité.